man Habib Sy maa bëgg a jël kàddu gi waxtaan ak réew mi ci kàddu yu tënku du gudd. kàddu yi nag li wolof yi wax ni li amul seede baaxut, dañuy toll ci jamono lu mu xat-xat war nañoo seede ak lu mu gàtt-gàtt. seede bi jëm rekk ci Ousmane Sonko ak nekkinam ak ñi nga xam ne ñoom la ànd ak te ñun ñu bokk ci. may wax rekk ne dafa am loo xam ne moom ci boppam lu jamono métti métti boobu ba léegi mi ngi koy wane. yàgg nañ ci langue politique bi te dëgg rekk moo tax ñuy wax. man dama am jàngat bu ma ci am mooy dama jàngat lan mooy tabe. tabe booy wax wolof yi dañuy jàpp rekk ne da ngay yàlla baaxee la alal ba pare may la xol nga di ci joxe ndaxte joxe dafa metti waane joxe sa bopp yàlla mayu ko ku nekk. damay wax ne boo xoolee histoire du Sénégal Lat Joor dafa tabe moo tax keroog déqale mu maye boppam. Alburi dafa tabe moo tax mu joxe boppam génn réew mi. boo ñëwee ci politique président Mamadou Dia dafa tabe moo tax mu sacrifier boppam. ci jamono jii nag bu ñuy wax tabe ñépp mën nañoo seede ne ci Ousmane Sonko la nekk. li mu waroon a def lépp def na ko ba fab na boppam jox ko réew mi te yàlla seede na ne dañoo fab dooley état nguur teg ko te kenn mënul wax walla nga wone foo xam ne Ousmane Sonko tooñ na état. loolu lépp mu nangu ko ñu teg ko ci kawam mu sacrifier boppam ngir Sénégal ak askan wi nga xam ne gëm nañ li nga xam ne moom la yëkkati muy projet. loolu mënul nul, c'est pas possible ala kulli aal parce que yàlla dëgg la bëgg. tagguma ko du sama cër waane nag fi ma toll ci politique ak ci at am naa droit su ma gisee ne nena ngi ma ne nena ngi te loolu laa gis. coow li nag bari na ma leen di wax man ci sama wàllu bopp pour que nit ñi xam lii nga xam ne moom laa nekk ànd ko ak ñoom bu ñëwoon tey na ma doyen Habib génn ci bokkuloo ci wallaahi ma raxas ci sama loxo xool fi nga xam ne moom la ma jublu ma jàpp ci. wutam réew nag dafa metti moom xam na ko mais il est lucide et il est suffisamment responsable. coow li bari na d'ailleurs me concernant gaañu fu nekk ñu ngay seet waane ma leen di wax ne nañu gëstu fu ñu mën a bëgg ak lu ñu mën a def ba xam ci kàttanu yàlla danañu gis mbaa ñu dégg sama waxi démb ji waroog sama waxi tey
walla ñu dégg sama waxi démb yi waroog sama jëfi tey bëggee incha allah yaakaar naa ne loolu suñu kàttanu borom mënul am Ousmane Sonko ma ne ko loolooy lan mu ne ma njëgg la ñuy laaj ma ne ko bàyyi luy njëgg mu ne ma ngore rek moom la wolof di wax asi gor ku ko teral tër ko te Ousmane Sonko dafa jaay ngor googu Sénégal ba mu mat sëkk jaay ñu ko jaay ñu mu ànd ak ñëpp kon muy man muy sama morom Ousmane Sonko vaut tous les sacrifices li ma wax sànq mag ñi fi nekkoon muy Lat Dior muy Alboury muy Mamadou Dia bu Ousmane bokkoon na ñoom jamono ku leen tudd ko te xam naa ne incha allah yooyu dinañ ci dellusiwaat moo tax ma bëggoon def témoignage yooyu rek réew mi métti na nit ñi sonn nañu fànn yépp nag dégg naa sax ñu ne prix yi danañ ko yokkaat ci mois de janvier droit de douane yeeg taxes yi gaz amul ceeb a ngi bëgg a ñàkk loolu lépp ay métti la yoo xam ne incha allah danañ ci waxtaan ak dellusi ci parce que li am solo mooy askanu Sénégal le peuple du Sénégal te loolu moo tax Ousmane Sonko nekk fi nga xam ne moom fi la nekk kon ñu ngi leen di sant yéen waa Pastef yëpp di leen gërëm ay góor pire ngeen yàlla na yàlla jàppale ñu ba candidature bi ñu bëgg ci Ousmane Sonko mu am niñ ko bëggee ba ëllëg si biir mu taxawal projet bi ngir jeunes yi ngir Sénégal ngir Afrique maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. Ah oui, d'accord, je voudrais tout simplement pour la presse étrangère faire un témoignage à l'endroit de notre frère Ousmane Sonko et dire tout simplement que il est généreux politiquement. Parce que la générosité, ce n'est pas comme on l'appréhende dans notre société, le fait d'avoir des biens, avoir du patrimoine et de l'argent et avoir le cœur de le distribuer. C'est bien. Parce que donner n'est pas facile. Mais ça va au-delà. La générosité, c'est face à des difficultés, aux besoins de son peuple, savoir se sacrifier lui-même, soi-même, pour le triomphe des intérêts de ce peuple. C'est ce que certains rois de notre pays, qui sont des références, des modèles, ont fait. Lat Dior l'a fait, il s'est sacrifié pour son peuple. Alboury s'est exilé, il s'est sacrifié pour son peuple. D'autres l'ont fait. Le président Mamadou Dia l'a fait, il s'est sacrifié pour son peuple. Ce n'est pas donné à tout le monde. Et Ousmane Sonko, actuellement, c'est ce qu'il est en train de faire. Il se sacrifie pour son peuple. Il se sacrifie pour les jeunes Sénégalais. Il se sacrifie pour la jeunesse africaine. Cet homme-là est un homme de conviction. Je ne suis pas en train de faire ces éloges. Ce n'est pas mon rôle. Mais j'ai cheminé politiquement. J'ai une petite expérience. Je connais un peu l'histoire de mon pays. Je connais l'histoire politique de mon pays. Je connais les hommes politiques de mon pays. S'il y a quelqu'un qui s'est singularisé dans des circonstances aussi particulières, j'ai l'obligation d'en parler et d'en témoigner. Voilà en résumé ce que j'ai dit en wolof. Et ces qualités, on les trouve aussi très franchement parmi ses collaborateurs. Et nous prions tout simplement, nous sommes convaincus, et les autres nous font la démonstration, on prie tout simplement pour que la candidature de Ousmane Sonko, qui est encore valable, soit bien confirmée, pour qu'il soit à la tête de ce pays au mois de février 2024 pour la concrétisation de ce projet auquel sont